alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéré di TV Baye Soro di leen nuyoo fii tey ci diwaanu Minam buntu kër gi ñu taxaw nekk buntu kër ñoom Seydina Mouhamed Lamine Ba. kan mooy Seydina Mouhamed Lamine Ba mooy tout tànk boobu nga xam ne suñu borom wàcce ci moom tawatam boobu wax dëgg yàlla ak nattu bu tar boobu Mouhamadou Lamine nekk tout tànk yàlla dogal mu fas soxna ci tabaski gée ñu génn laataa tam xarit fu mu jógee ci kaw camion daanu ci fa mu doon liggéeyee tawat boobu nag jural ko ay jafe-jafe yu méttee métti tax ñi nga xamante ni ñoom la bokkal amoon yaakaar ci ami internet yi ba taxoon ñu doon ci sàkku ndimbal ñu ñëwoon fii ci Minam defaloon ko vidéo doon ko sàkkul ndimbal ci jaamu yàlla yi ngir ñu jàppale ko ngir ki nga xamante ni moo di Seydina Mouhamed Lamine Ba mën a dem faju ji te jëm yàlla rek tax mu mel ni tey suñu teewaay fii bokk na ci ginnaaw ba moom suba incha allah la war a dem hôpital te li yéeme ci feebaru Seydina Mouhamed Lamine bii mooy moom ndekete tawat bi dem na ba yegg foo xam ni su waree déplacé wu donte ne fii ci kër gi la ak hôpital bi ci Thiès ndekete ambulance moo koy jël si Mohamed bu waree génn dem hôpital ambulance la ñuy loué moom mooy ñëw jël si ko fii moo koy déplacé yóbbu ko ci hôpital yi ndax maa ngi doon jokkoo ak soxnaam ngir mën leen a yombalal yoon wi bëggoon a xëy ñëw suba jël si ko yóbbu ko hôpitalu Dakar yi ci la ma xamal ni wax dëgg yàlla saa suy génn li koy jël si rek mooy ambulance ma laaj ko lu ko sabab mu ne ma feebar bi dafa dem ba dafa téye tànk yi munul lemu téye ndig li munul lemu moom noonu mu tëddee ci lal bi ndekete même buy dem hôpital noonu lay tëddee ci ginnaaw ambulance mu nekk lu metti loolu nag ñun sax ñu ngi koy door a yëg bi ñuy def démarche pour ñëw jël si ko fi yóbbu ko hôpital wax dëgg yàlla ñu ñëw nag ginnaaw bi vidéo bi dawee li nga xamante ni jaamu yàlla yi jot nañ ko koo jàppalee te jëm yàlla rek tax moom lañ fas yéene ñëw andi ko fii teg ko ci loxoom ngir bu subaa mu mën a dem hôpital tàmbali li nga xam ne moo di faj bi di sant bu baax a baax képp koo xamante ni diir bi vidéo bi dawee ak léegi tàbbal nga ci sa ñaq waaye plus particulièrement ki nga xam ne moo di soxna Khoudia Gadiaga nekk fële ci diwaanu bitim réew wax dëgg yàlla bi ma ko envoyé vidéo bi mu daal di may envoyé daar lu toll ci 20 junni ni moom moo ko dimbalee ki nga xam ne moo di Seydina Mouhamed Lamine Ba di sant bu baax a baax sama benn wayjur moom it bu nekk bitim réew bu ñuy wax Baye Maysa di turandoo sama papa moom it boole ñu doomam mu yónnee ñu toll ci juróom benn junni waaye daal ñu ngi sant di jaajëfal képp koo xamante ni jaayante nga ak yàlla ci feebaru Seydina Mouhamed Lamine bii ngir ñu taxaw ko te jëm yàlla rek tax moo fa tax ñu yegg si fi tey fas yéene dugg ci biir yëkkati li ñu jox jébbal ko ki nga xamante ni moo di Seydina Mouhamed moo tax ñu ngi woowaat jaamu yàlla yi ci ñi jàppoon ci liggéey ba mu yegg si fii ak ñi ci jàppagul nañ ci jàpp ngir Seydina Mouhamed mii dafa war a jóg soxnaam si dañ ko war a soulager ngir jëmm yàlla te yàlla rek tax kon nag dañuy ànd ak Baye Assène ànd ak Ibrahima Sylla ci caméra bi dugg ci biir gisante ki nga xam ne moo di Seydina Mouhamed Lamine wax dëgg yàlla yëkkati xéewal gi jébbal ko te ñaanal ko yàlla moom itamit ñaanal mbokki ami internet yi yàlla nañu yàlla boole may ndam ci ki nga xam ne moo di Seydina Mouhamed Lamine ba bés jot ñu ñëw fii ci Minam di leen ko wanaat mu toog ak soxnaam yoral boppam micro bi sant yàlla boromam waaye ngërëm leen yéen ñi nga xamante ni yéen a jaayante seen ñaq ci li nga xamante ni moo di tawatam bi ñu egg ci biir. alhamdulilahi rabbil alamin mbokki ami internet yi comme niñ leen ko waxee woon ci bunt bi yegg si nañ fii ci néeg bi wax dëgg yàlla fekkaat Seydina Mouhamed Lamine ci tëraay bu metti biñ ko bàyyee woon wax dëgg yàlla moo tax wax dëgg yàlla saa suñ fi duggee rek dafay am lu bare loo xam ne dinañ ko yëgaat ci suñu jëmm yi ndax ñun de donte ne biñ ko xamee léegi yàggul bis bu nekk ñu ngi koy bàyyi fii di dem di doxi suñu activité comme niñ ko bëggee bu ñuy dem fii lañ koy bàyyi nekkal yàlla ci tool bi bu ñu ñëwaatee fii lañ koy fekk li ma ci gën a metti mooy mosuñoo ñëw fekk ko mu changé position benn façon tëraay bii rek lay tëdd loolu moo tax mu dem ba ginnaawam gi lépp tey tàmbali di gën a am ay jafe-jafe wax dëgg yàlla Seydina Mouhamed ñu ngi lay nuyu naka yaram bi yaa ngi am féex incha borom ambulance bi confirmé ngeen suba. incha allah dina ñëw jël suba jël si la.
incha allahu rabbi incha allah ñoo ngi lay masaw bu baax a baax ci turu ami internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel liggéey bi xam naa ni suñu pas-pas ak suñu yéene rek mooy daal yàlla may ñu ndam ci yëkkati la ci tëraay bi loolu rek la ñuy ñaan suñu borom yàlla mi nga xam ne moom ay nattoom di ko teg jaam sañ jaam bu ko neex mu teggil ko yàlla moomu la ñuy tàllal loxo ci barkeb alxuraanul karim bi nga xam ne moo fees dell ci sa dënn te sa wayjur tiim la fii ñaanal la ko am nañ yaakaar ci ni ñàkkul ci jaamu yàlla yi lay seetaan ku yàlla rus koo xam ne bu ñaanee rek yàlla mën naa sukkandiku ci moom def tawféex ginnaaw bi ñu fi ñëwee tourné vidéo bi ak léegi daanaka ci ñaari fan rek la toll dëgg yàlla ginnaaw bu suba nga war a dem hôpital ñu ni nañu daw gaaw li ñu jot a amakus néew ñu dem yóbbul ko Seydina Mouhamed Lamine teg ko ci loxoom ngir bu subaa bu ngeen demee hôpital tàmbali ci liggéey bi lu ñu jaam yàlla dimbaleewaat ñu fekk la hôpital tegaat ko ci sa loxo incha allahu rabbi wax dëgg yàlla Mouhamadou Lamine bu fekkonte ni sama oto bii mën na laa jël si duñu luyee ambulance di ko fay pare woon nañ ngir saa yoo waree dem hôpital ñu ñëw fii jël si la yóbbu la Dakar taxawu la boo waree del si ci kër gi ñu indi la ci kër gi waaye ginnaaw soxna si xamal nañu ni Mouhamadou Lamine moom su waree def déplacement ambulance rek moo ko fiy jëlee ñu ngi ñaan yàlla boo tàmbalee ci hôpital bi fan yu njëkk yi yàlla na nga mën a toog yàlla na nga mën a dox ba soo waree génn hôpital di ñibbi si ñu jël si la ñun ñii teg la ci suñu oto indiwaat la ba fii ci say wayjur yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko pour yàlla def xam naa du ñàkk bu fekkente ni wayjur bi wala soxna si kan kuñ ci teg xéewal gi ci loxoom bu ko defee ku ko ciy jël rek parce que xam naa ni Mouhamadou Lamine mu jël xéewal gi du yomb waaw na soxna si ñëw comme ça xam naa ni bu ñu sañoon bu ñu fiy ñëw danañ gàddu 1 million teg ko ci sa loxo bu ñu sañoon bu ñu fiy ñëw danañ gàddu téeméeri junni teg ko ci sa loxo waaye ndeem jaamu yàlla yaa ngi lay seetaan jàpp nañ ñi tàmbali liggéey bi danañ ko yeggali incha allahu rabbi li nga xam ne moom la ñuy def mooy barki démb bañ fiy jógee am na soxna su baax su nekk bitim réew su jaayante woon fukki junni tegoon ko ci sama loxo biñ ñëwee loolu lañ fi bàyyi woon te xam nañ ne fukki junni mënul dara ma fas yéene yëkkati juróom fukki junni yi ma jaamu yàlla yi jébbal teg ko ci loxoy sa soxna ngeen teg ko ci fukki junni yi mu nekk 300 000 ñu tàmbalee gum ci liggéey bi incha allahu rabbi yàlla mën naa def bu jaam yàllay seetaan naatee vidéo bii luñ la dimbalee ñu fekk la hôpital jébbal la ko te jëm yàlla rek tax 10 000 20 000 30 000 40 000 50 000 60 000 70 000 80 000 90 000 100 000 110 000 120 000 130 000 140 000 150 000 160 000 170 000 180 000 190 000 200 000 210 220 230 240 250 mu nekk juróom fukki junni ñi nga xam ne ñooy ami internet yi ak soxna suñuy wax soxna Khoudia Gadiaga moom moo jëmbalee Mouhamadou Lamine toll ci ñaar fukki junni leneen li ci des yenn ci jaamu yàlla yi seetaan vidéo yi ñoom ñoo dajale seeni juróom ak seeni ñaar fukk teg ko ci suñu loxo donte ni li ko manqué woon juróom fukki junni bariwul waaye ñu nit dañuy jaamu yàlla comme ni ko jaam ñi di defee ñu ni nañ ko mottali ba mat juróom fukki junni ñu teg ko ci Mouhamadou loxom sa loxo ngeen teg ci fukki junni yi mu nekk 300 000 incha allahu rabbi ngeen demondi ci hôpital le temps que ñu xaar jaamu yàlla yi waaye daal li nga xamante ni moom la ñuy wax bayaas wax dëgg yàlla ñoo ngi tàllalaat loxo jaamu yàlla yi ñoo ngi woo jaamu yàlla yi ci ndimbal ak yërmande ndax ñoom dinañ dem hôpital suba xamuñu lan lañ fay fekk dinañ def ay rajo dinañ def ay analyse buñ ko waree hospitaliser war a fay hospitalisation yi yooyu yëpp te ku xam hôpitalu Ndakaaru yi xam ni lépp xaalis la seer na metti na te jëmm jii de lu ëpp juróom-ñeenti weer mi ngi tëdd ci lalam bii ana tey ban jaamu yàlla mooy taxaw Seydina Mouhamed Lamine nii jël ko en charge mbaa ko jaayanteel donte ni téeméeri junni la ñu fekkaat ko ci hôpital ba teg ko ci loxoom
mu ànd ceeg njaboot soxnaam si ak waajuram yi nekk ci hôpital ba keroog yàlla defal ko tawféex yàlla am nañu ko am yàlla am na ñu ko mën yàlla nag ñu booleeg jaam bu xolam set lool tam nam ma laa liggéeyal nga def ko missionnaire mu féete liggéeyu Seydina Mouhamed Lamine mii. alhamdulilah ñu santaat yàlla bu baax di santaat mboolem mbokki internet yi seetaan ànd taxawu Ñu Wéradi TV di leen sant ci jëf ji ñu jëf jëmale ci ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Ba jaarale ko ci Baye Sawru Fall mu nekk loo xamante ne nii wax dëgg yàlla ñun bu ñu ko gisee jëf di rëy rëy ci ñun donte ni ko Baye Sawru waxee 300 000 ci tawat ju mel nii tàmbali la waaye li ko war a faj ëpp na loolu te moom mi nga xamante ne moom la yàlla def mu gis jàmbaar ji ba ñëw fi di ko defal vidéo lenn rek mooy yitteem mooy mbokki internet yi jàppale ko gunge ko bañ koo bàyyi épaulé ko jàppale ko moom ak Mouhamadou Lamine ñu nekk ci hôpital bi mu bañ faa yàgg sax yàlla def ñi nga xamante ne seetaanoon na vidéo bu njëkk ba def lii ñu def tey ñu seetaanaat bi it nañ xam ne defoon nañ waaye buñ defaateet dana gën a baax. waaw ñu santaat yàlla bu baax a baax a baax ñu julliwaat ci Seydina Muhammad ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax yal na leen yàlla taxaw yal na leen yàlla aar dimbali leen ba li ngeen sumb yàlla si teg loxo yal na leen taxaw bu baax a baax a baax auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim ram nasra laka sadrak wa wadahna anka wizrak allazi anhada sahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza farahta fansab wa ila rabbika farhab ram nasra laka sadrak wa wadahna anka wizrak allazi anhada sahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri إن مع العسر يسرا فإذا فرحت فانصب وإلى ربك فارغب والنصر لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنحد سهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرحت فانصب وإلى ربك فارغب yal na leen yàlla taxawal yal na leen yàlla jàppale amiin. Amiin.